salaamaaleykum mbokki jullit yi asalaamaaleykum sama mbokki Baye Fall di wax ne kat dafa am man yeex naa koo gis sax muy benn vidéo boo xamante ne nii mi ngi daw ci àddina bi muy ñu jël sama jëmm montage ko ak janeen wax am ko naan amul ndigal amul dara ba yëkkati baat bu ñaaw ba naan ñii ay dëmm leen di ko wax ñu jël sama jëmm montage ko wallahi alxasim ba ma juddoo ba tey amul lu ma gën a méttee nii barki jëmmi Serigne Touba te lii ki ko def woo na ma téléphone naan ma man maay borom site bi maay responsable bi damaa gis sànq nga dugal vidéo di wax ne borom site bi nangam maa ngi lay jéggalu giñ naa ko Serigne Touba du ma ko jéggal ba ilaa yow mi diin ndax vidéo bii kilifa gu ne jot na ci kilifa gu ne ci ngoon ba léegi ay kilifa yu mag ñoo may woo wallahi alxasim léegi man moom lan la bëgg jaxase ma ak kilifa yi wala lan la bëgg ba pare def li muy def am ci lim ci bëggoon ba pare woo ma di ma jéggalu yàlla na ma Serigne Touba àtteeg moom wallahi alazim du ma ko jéggal ba ilaa yawmi diin wallahi alazim kaddu yooyu dafa ñaaw amul ndigal amul dara ba pare ne ñii ay dëmm la léegi mu jël sama jëmm montage ko dugal ko mu tas ci àddina bi mel ne man maa wax loolu te loolu du samay kaddu ku ne di ma woo Baye Fall bu ne di ma woo ñi ma dëkkal nga xam ne ay Baye Fall lan ku ne ay kilifa yu mag di ma woo ci ngoon ba léegi dinaan ma maa ngi ñaawlu kaddu yi nga wax man naan maa ngi naan jan kaddu la ñu naan ma baat bi nga yëkkati naan amul ndigal amul dara bay wax naan ñi